الحمد لله رب العالمين. الحمد لله وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد، فاتقوا الله عباد الله حق التقوى. يا ربي، نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وإذا أردت لعبادك فتنة فابقنا إليك. الليل مهما طال فلا بد من طلوع الفجر، والعمر مهما طال فلا بد من دخول القبر. الدنيا ساعة فاجعلها طاعة، والنفس طماعة عودها قناعة. ابن آدم، صل ركعتين في جوف الليل لظلمة القبر، وصم يوم حر ليوم النشور. يا نفس توبي فإن الموت حانا، واعص الهوى ما زال فتانا. في كل يوم لنا ميت نشيعه، نحيا بمصرعه آثار موتانا. يا نفس ما لي وللأموال أتركها، خلفي وأخرج من دنياي عريانا. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعزيمنا محمد رسول الله، رسول المرشد الأكبر والناصح الأعظم، سيد الخلق وحبيب القلوب. يا أبا القاسم يا رسول الله، نشهد أنك بلغت الرسالة وأديت الأمانة وكشفت الغمة ونصحت الأمة. معاشر المسلمين، وأحداثا عام كامل سار بنا حسيسا ليبعدنا عن الدنيا ويقربنا إلى الآخرة، يباعدنا من دار العمل ويقربنا من دار الجزاء. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokk jullit yi, ginnaaw bi ñu sante borom bi tabaraka wa taala, borom boobu nga xam ne doy na sëkk jàmmam yàlla na nekk ci jaamam yi nga xam ne daf leen a tànn. ginnaaw loolu mbokk yi, ragal leen yàlla, ñu bokk ragal yàlla dëgg-dëgg ragal. yow borom bi tabaraka wa taala, ñoo ngi lay ñaan jëf yu baax ak bàyyi lépp lu bon. ñoo ngi lay ñaan di bëgg miskin yi. yow borom bi tabaraka wa taala, boo naree si ñun fitna, yàlla na nga ñu desal si sa wet. mbokk yi, guddi lu mu yàgg-yàgg fala budda min tuluu'il fajri, il faut fajar dina xar. lu guddi gi yàgg-yàgg fajar dina jot. waaye wal umru mahma taala fala budda min duxulil qabr, dund gi lu mu yàgg-yàgg bàmmee la koy xaar. adduna bi nag ad dunya saa, waxtu la rek woo xam ne nii dañ fiy jaar dem. waxtu woowu nag fexeel ba def ko muy di topp yàlla. bakkan bii dafa fuqule, fexeel ba wëlbati bakkan bi mu nekk ku doylu. yow doomu aadama,
jullil ñaari rakka si diggu guddi ngir lëndëm mu bàmmeel ndax bàmmeel lëndëm na lool te yow rek a fay nekk te doo fa bokk ak kenn te yow rek a fay wéet del woor bis bu tàng jër ngir bis ba nga xam ne mooy yawmal qiyaam te moo ko gën a tàng yow bakkan bi tuubal yaa nafsi tuubi fa inna al mawta xaana yow bakkan bi tuubal ndax dee jege na wa asil hawa ma zaala fattaana na nga fexe ba sa bànneexu bakkan na nga ko moy bul topp mukk sa bànneexu bakkan ndax daf lay fitnaal fi kulli yawmin lana mayitun nushayi'uhu naxyaa bi masrahi asaara mawtaana bis bu jot ñu jël néew waajal ko lëmës ko ànd ak moom dugal ko ci benn pax ba pare ñu wuññee ko waat nag ñun fa ñu ko tëral ñuy dund ci ginnaawam yaa nafsu maali walil amwaali atrukha xalfi wa axruju min dunyaaya uryaana yow bakkan bi sama alal ak alal yépp fii lañ koy bàyyi yow bakkan bi sa alal ak alal yépp fii lañ koy bàyyi suñu ginnaaw ñu génn nag si àdduna bi te bu ñuy génn uryaanan du ñu yóbbaale dara bi ngay ñëw indaale woo dara booy dem doo yóbbaale waat dara yow bakkan bi bàyyi loolu xel moo tax woykat bi di wax ak bakkan ni ko yaa nafsi maali walil amwali atrukuha xalfi wa axruju min dunyaaya uryaana yow bakkan bi sama alal ak sa alal ak alal yépp ak lu mu mét ak lu mu bari bari fii lañ koy bàyyi suñu ginnaaw te bu ñuy génn àdduna dañuy rafle lu dul li nga xam ne yow dañ la koo sàng te mooy la nga gënoon a xeeb ci sa col te mooy perkaal ñoo ngi seede ni suñu sang suñu yonent mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy yonent bi yor ak njub mooy kii yor laayu biire gu mag gi yow abal qasim ya rasulallah ñoo ngi seede ni jot li nga leen la yàlla joxoon laayu biire nga xeet wi ñoo ngi seede ni lëndëm yi fi nekkoon dindi nga ko mbokk jullit yi kenn ku nekk na xisaab boppam nga dugg at ba at ma jeex te xisaaboo sa bopp moom at mi weesu li si amoon ak li si xew yépp jël na ko yóbbaale loo si deful woon si lu baax dem na loo si defoon si rëcc gaawal nga tuub ko ndax xamoo ndax at mii di ñëw di nga ko jeexal walla déet maashiral muslimin at mu mat sëkk lem na ay bagaasam dem ñi fiy teqalikoo nañ fi ñi fi ànd nañ fi mu war a nekk nag lu ñu war a waaroo moo tax woykat ba wax ni guddi lu mu yàgg-yàgg bët set am al-laylu mahma taana fala budda min tuluu'il fajar waaye dund gi lu mu yàgg-yàgg il faut bàmmeel am wala umru mahma taala fala budda min duxulil qabri dugg bàmmeel ñun ñëpp dinañ ko def te mi ngi ñuy xaar kon nañu xisaab suñu bopp bu la yàlla mayee nga dund am at ba at mi di jeex dangaa war a xisaab sa bopp te loolu sax yeex na ndax saa yooy xisaab sa bopp na nekk jour par jour ndax jour bi loo si deful woon jeex na du dellu si waat de dañu yaakaar ne ajjuma mooy dellu si waat déedéet ajjuma bi moom dem na beneen ajjuma yi ñëw ajjuma bii nag loo si amul woon jeex na loo si deful woon pare nga si kon nang si xisaab sa bopp balaa beneen ajjuma ñëw Amar ibnul Xataab wala Abu Bakrin daf doon wax ni man bala maa tëdd damay régler sama bopp
xool journée bi commerçant ni muy def nga xam ne bala moo tëdd dina inventaire moom li mu jaay ak bénéfice am mu ne bakkan noonu la war a def inventaire sa journée bi loo fi def si lu baax loo fi def si rëcc-rëcc koo fi tooñ koo fi tooñul loo fi def si dimbali nit loo fi def si nangam nga inventaire sa bopp yi baax nga santee ko yàlla yi bon nga tuub ko bala ngaa tëdd. moo tax adduna bi waar la war a nekk si ñun te nag bis bu jot sana kaamila saara xasiisan li yubidana an dunya daf ñuy soril adduna gis nga adduna bi bis bu ñëw rek yaa ngi koy gën a sori yaa ngi gën a jege àllaaxira ndax bis yi nit war a dund nombre jours yi nombre nokkeem yi mu war a noyyi ndox mi mu war a naan jéego yi mu war a jéego yépp yàlla enregistré na ko ba pare te pare na si jafal xalam léegi nag yow bis bu jot saa yu rombee na la wóor ne mi ngi wàññeeku yow si sa dund yaa ngi gën a jege yawmal qiyaam wa yuqarribuna ila al axirati yubaiduna min daari al amal mi ngi ñuy sori leeg këru jëf fii la ñuy jëfe waaye yawmal qiyaam moom jëf amu fa wa yuqarribuna min daari al jaza jël nañ si saxiixul Buxaari an aliin radiyallahu anhu qaala irtaxalat dunya mudbira wa irtaxalat al axira muqbila wa li kullin minhuma banuun fakunu min abnaai al axira wala takunu min abnaai dunya falyawma amalun wa gadan xisaabun wa jaza Ali ibn Abi Talibin saxaaba boobu nga xam ne moom lu yonent bi waxoon mooy buntu xam-xam dafa ne addunaa ngi wane ginnaaw yawmal qiyaama ngi dëgmal si waa léegi bu fekkente ni ñaari mbir la séq bii a ngi dem bii ñëw di dajeeg yow léegi bii ñëw di dajeeg yow est-ce que du dajeeg yow ndax yow doo arrière te bee moom mi ngi dem muy adduna alaaxira nag mi ngi sa kanam mi ngi ñëw fa inna al mawta allazi tafirruuna minhu fa innahu mulaqikum dee mi ngeen di daw mi ngi dajeeg yéen nga ni kon xaaral ma arrière mu ne déedéet aynama takunu yudrikkumul mawt fu ngeen manti nekk dee da leen di dab waa koo xam ne nii mi ngi jàkkaarloog yow di ñëw di la dàq ndax mën ngaa rëcc déedéet moo tax Ali ibn Abi Talib wax waxum jure ji ni kon fa kunu min abnaai l axira kon fexe leen a nekk doomi alaxira wala takunu min abnaai dunya te bu leen fexee nekk doomi adduna ndax adduna bi kat boo nekkee doomam moom dana la fi bàyyi mbaa nga bàyyi ko fi yawmal qiyaam mais nag boo fas yéenewul nekk doomam foo moom da nga ko fekki te boo ko fekkee fa ngay biel ba faw at mi dem na nit ñaa ngi nekk ci diggante bëgg ak njàq moo tax woykat ba waxoon ne auddu layaali laylatan baada laylatin wa qad ishtu dahran laa auddu layaaliyan mu ne maa ngi lim samay guddi benn par benn guddi gu ñëw rek romb beneen guddi ñëw guddi gu ñëw rek romb beneen guddi ñëw maa ngi dund ci àdduna te man fas yéenewumaa lim sax man guddi yi ma nekk ndax guddi gu la romb rek pare nga si ndax guddig biig gi damaa fanaanee fo ndax guddig biig gi dama doon jaamu yàlla ndax guddig biig gi nangam ak nangam te guddi gi ñu weesu muy 24 bari na ñoo xam ni nii dañ cee fanaanee fo de caaxaan si loo xam ni nii yoom seen yoon nekku si lu feet goo xam ne nii seen yoon nekku si maanaam feet gu ñu ni doomu yàlla moo juddu yow jullit bi gëm ni qul huwa allahu ahad yow lu sa yoon te xanaa xamul leen ni pétard yi ñuy taal xam ngeen moom mooy lan
pétard yi mooy ñoom cosaan la mooy dañ koy taal pour di ndokkeel ni doomu yàlla judd na kon dañoo war a taal pétard pour ndokkeel doomu yàlla ji loolu mooy pétard yi ñun nag dañu jël xaalis jox suñuy doom ñu taali pétard ni kon ndokkeelal doomu yàlla. Père Noël mooy lan mooy papa ji mooy yàlla doom ji mooy Isa yow sa alquran ni la yàlla amul doom waaye yow yaa koy bégal yow yaa koy feete ndeysaan ñun li ñu daal dafa metti ñun alal yi ñun jullit yi ñun ñoo fi ëpp suñuy alal mais tey ñun suñu alal jooju si la ñuy tibb jël feet goo xam ne nii ñun suñu yoon nekku si ñu siy jox suñuy doom cadeau société bu nekk woo nga doomi say kii ñuy jullit nga ni leen cadeau yi dañ leen koy jox parce que doomu yàlla moo juddu ngay dem ji jëndal sa doom cadeau si marché bi xaaroo ba feetu jullit ñëw tey kan ñun ñooy 95 musulmans pour cent mais suñuy feet faale wuñ ci dara xam nga ñun suñu feedaane bu ñëwee lan lañ ci def xale yi sol mbubu jigéen yu góor yi sol mbubu yu jigéen yi sol mbubu góor ñu topp mbedd yi di tëgg mbokk jullit yi moo tax yàlla wax ñu ni ya ayyuha allazina amanu ittaqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghadin wattaqullaha inna allaha xabirum bima taamaluun yéen ñi nga xam ne yéen ñi gëm yàlla ragal leen yàlla te bakkan bu nekk na xool moom li muy jiital ngir suba bakkan bu nekk na xool li muy jiital ngir suba te ngeen ragal yàlla te xam ne yàlla moom ku dañ kumpale li ngeen di def yëpp xam na ko xabiirun bi maa taamaluuna ku dañ kumpale si li ngeen di jëf nit moom yàlla rek moo dañ kumpa mooy moom kumpa dañ na si moom mais doomu aadama moom lu tuuti la xam yàlla nag ni comme que man li ngeen def xam naa ko ragal leen yàlla te seen bakkan bi na ngeen ko fexe ba liggéey loo ko lu jëm ëllëg yàlla di wax si alquran ba tey ne yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min xayrin muxdaran wa ma amilat min suin tawaddu law anna baynana wa baynahu amadan baida yàlla nee na bis ba nga xam ne bépp bakkan dana fekk la mu jëfoon si lu baax yàlla teewal ko ne lu baax yi de yow yaa ko defoon lu baax nag mooy lépp lu yàlla digle moo digle julli moo digle woor moo digle saraxe moo digle dimbali moo digle yooyu nga doon def nag te yàlla dong nga tax nga di ko def te sellal dong nga tax yàlla nag bu ëllëgee nag mu daal di la koy teewal nag li nga doon def si lu baax mi ngi nii wa ma amilat min suin waaye nag li mu doon jëfit bakkan bi li mu doon jëf si lu bonit dañ ko koy teewal de dara du si manqué xanaa lu mu tuub yàlla jéggal ko bala moo faatu bakkan nag moom bu tuubee yàlla jéggal ko bala moo faatu waaye bu sàgganee nag ba yóbbaale ko ba dee ñëw te tuubu ko bu ëllëgee yawmal qiyaam yàlla daal koy teewal ci kanamam bu boobaa nag bakkan ba day mébét law anna baynaha wa baynahu amadan baida maanaam moom jëf ju bon yooyu mu doon def te yàlla teewal ko mu wér ko ni jëf ju bon jii moom tey du baax mi ngi naan ay jëf jii day teewoon mu sori ma lool ma sori ko lool du la sori ndax yow yaa ko jëf wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi sallama taslima alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa allah waliyu salihin wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana muhammadan rasulallah ya rabbi nas'aluka fi'la alkhayrati wa tarka almunkarati wa hubba almasakin wa idha aradta li'ibadika fitnatan fabqina ilayk wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana muhammadan rasulallah arsalahu llahu bilhuda wa din alhaq liyuzhirahu ala ad-din kullihi walaw kariha almushrikun almuhasabatu tuzakki an-nafsa wa tutahhiruha wa talzamuha amra rabbiha xisaab sa bopp régler sa bopp
day setal bakkan maanaam di xool bakkan bi lu mu def te bakkan moom ñaar ñett rek moo ci am bii bakkan day dem ba xaru lu bon rek lay def mooy bakkan bi lay digal lu baax inna nafsa la amaratun bi suu bii bakkan day dem ba dal ba baax nekk ci ndigali yàlla moom bakkan boobu la yàlla di woo yawmal qiyaama ni ko yaa ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadxuli fi ibadi wadxuli jannati yow bakkan bi nga xam ne yow yaa daloon si àdduna si jëf yu bon yi rëng-rëng yi ak yi nga xam ne yàlla santaane wu ko yow bi si daloon ba defoo ko dellu sil nag si sa borom nga ñëw di gërëm sa borom yàlla di la gërëm radiyatan mardiya yàlla kontaan si yow nga kontaan si yàlla nañu yàlla boole si bakkan yàlla ne ko fadxuli fi ibaadi yi duggal nag si sama jaam yi nga xam ne ñoom dañoo notoon seen bakkan bay jaamu yàlla bu pare nag wadxuli jannati duggal àjjana moo tax bakkan boo ko sellalee mu texe waaye boo ko tilimalee mu texe di qad aflaha man zakkaha wa qad xaaba man dassaaha yàlla nee na texe na bakkan bi nga xam ne moom sellal nañ bakkan boobu ba du def lu bon waaye tilim na perte na bakkan bi nga xam ne moom dañ koo tilimal si ay bàkkaar ndax bàkkaar ay tilim la mi ngi mel ni mbubb mu tilim nga ñëw fóotaat ko ba mu set ba dara taqatu si bàkkaar noonu la mel dañ ko war a fóot nan lañ koy fóotee mooy tuub delluwaat si yàlla ndax bakkan moom soo ko bàyyee moom comme xale la rek moom boo ko boyalee rek moom lu neex la bëgg woykat bi wax na ko wa nafsu ka tifli in tuhmilhu shabba ala xubbi radaa'i wa in tuftimhu yanfatimi mu ne bakkan dafa mel ni xale soo ko boyalee moom gis nga day bejjaaw si bëgg nàmp fekk feraloo ko day nàmp rek gis nga xale da nga koy feral waaye boo ko feralul day continuer di nàmp rek mu ne bakkan noonu la mel bakkan da nga koy feral si yu bon yi lu ko muy di si continuer waaye soo ko feralee mu fer léeg-léeg ñu naan man de sama bakkan ma not rek mais yow yaa bëgg sa bakkan not la te bakkan dafa ànd ak seytaan yi bakkan nag ñemewul alquran boo ko yàggee jàng rek ndax seytaan yi mooy dugg bakkan day rëngi-rëngi gëm alquran di ko def moo tax mu ni ko fa xaalifi nafsa wa shaytaana wasihima wa in huma mahdaaka mahdan kan nushi fattahimi mu ne na nga wuuteeg bakkan ak seytaane te na nga leen mooy ñoom ñaar bakkan ak seytaane na nga wuuteeg ñoom te na nga leen mooy Anas ibnu Malik radiyallahu anhu dafa wax ne sami'tu Umar ibn al-Khattab yawman wa xarajtu ma'ahu hatta daxala xaa'itan fa sami'tuhu yaqul wa bayni wa baynahu jidaarun Umar ibn al-Khattab yaqul amiru al-mu'minin bax wallahi buniya al-Khattabu litattaqiina allaha aw liyu'azzibannaka Anas nee na dama ànd ak Omar ñuy dem ba si yàgg Omar daal di dugg si benn tabax nee na sama digganteeg moom benn miira si dox maa ngi dégg mu naan bakkan bi ya boo nga yem te dal de ya boo nga yem te dal ndax Omar dañ koo bind ngir mu ragal yàlla wala rek mu mbugal la yow bakkan nga yem mu dégg Omar di wax loolu amirul muminin maanaam wéet di wax naan bakkan bi ya boo nga yem te xam ne bakkan bi moom ragal yàllaa tax yàlla bind ko wala boo ragalul yàlla rek ñu mbugal la nga dem Omar di wax loolu boppam amirul muminin nga xam ne kooku la yonent bi waxoon ne mbedd mu sóobu seytaane du fa jaar bu sóoboo si mbedd mi seytaane sóobu si mbedd mi su ko gisee day daw wëlbatiku ndax ragal Omar
te ànd ak loolu yëpp Omar wóoluwul woon boppam. Omar daan na wax ne bu ñu demoon ba yawmal qiyaam ñu ni ñëpp a dugg àjjana ba mu des kenn, man Omar danaa yaakaar ni man maay kenn kooku. wóoluwul woon boppam sax moom Omar radiyallahu anhu. kon am at bu dee jeex dafa am looy xisaabee sa bopp. mbokk jullit yi, xisaab sa bopp wala sàggan loolu société bi dañ see sàggan. maanaam bu at mi di jeex ñu koy gunge ak mooy yàlla, léegi sax xane na, waaye tolloon nay jamono 24 31 ak mooy yàlla rek la xale yu góor yi xale yu jigéen yi di fanaane, te ñooy doomi jullit yi te seen yoon nekku si. loo xam ne nii yow du sa feet du sam at, yow loo si neexalee sa doom, ànd ak nag lañ say wax sax loolu dafa garaaw, ndax keroog bañ ne yàlla am na doom asamaan si xaw naa xar, suuf si xaw naa xar, ngir lan rek dañ ne yàlla am na doom. yow loo si neexalee sa doom ak li sa yoon. bu doon ñoom rek kenn du yëg dara seen feet gi, waaye ñun jullit ñi duñ ñoo wàcc suñu ànd boo wàcc nag saa yoo wàcce sa ànd boo dem fekk borom toog si. yàlla nee na innahum kaanu laa yarjuuna xisaaban wa kazzabu bi ayatina kizaba. li tax ñoom ñu nekk si caaxaan dañoo yaakaar ni bu ëllëgee yàlla du leen régler. laa yarjuuna xisaaban wa kazzabu bi ayatina kizaba, ñu weddi sama aaya yi ak weddi. bakkan lu yombawul bëtiku la jëm si lu bon, comme ni ñu ko alquran waxee inna nafsa la amaaratun bi suu'i illa man rahiba rabbi inna rabbi la gafurur rahim. mu ne bakkan, gis nga ni yàlla waxee sax kii bi la amaaratun, waat naa ne digale kat lu bon la, maanaam dafa la amaaratun bi suu'i. lu dul ko yàlla yërëm nag, lu dul ko yàlla yërëm, te sama borom jéggalaa kon la, waaye ku am yërmande la. kon fa alayna an nastaqbila ayyamana wa shuhurana wa a'wamana bi taa'ati rabbina tabaraka wa ta'ala wa shukrihi wa husni ibadatihi wa muhasabati anfusina wa islahi ma fasada min a'malina. kon lan moo ñu war ñun mooy weer yii di dem ak at yii niñ koy gàttandoo booy topp yàlla ak di ko sant ak di rafetal suñu jaamu yàlla ak di xisaab suñuy bakkan ak di sellal lépp lu bonoon lépp lu yàqu ñu fexe ba sellal ko ba defaraat ko. waaye bu ñu fàttee nag min amrihim min zawjatin wa banina wa banaat, bu ñu fàttee suñuy doom, bul sellal sa bakkan fàtte sa doom, fàtte say soxna. fexeel ba say soxna yooyu nekk si li yàlla bëgg, fexeel ba say doom it lu ñu bëgg lu bon bu si ànd ak ñoom, ndax bu ëllëgee waqifuhum a ngi lay xaar. waajur yéen a ñu leen arrêté parce que ñoom dañoo bàyyi woon seen doom boyal leen ñu nekk si lu bon ba màgg si ba majeur si mënatoo leen cee dindi. kon ñoom am nañu responsabilité. kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi. kon bu ñu fàtte doom yi ak soxna yi, te ñu xam ne kenn mënut a jot teraanga ak yëkkatiku lu dul ku toroxlul yàlla. ku toroxlul yàlla rek yàlla yëkkati la. kon nañu toroxlul borom bi ci saa su nekk. bu événement ñëw ba wëlbati jullit bi, bu événement ñëw ba jullit bi def loo xam ne nii neexul yàlla te naan benn bis la rek, wala dañuy neexal xale yi déedéet, ndax bu ëllëgee loo def si lu bon rek yàlla dina la ko laaj. kon at muy jeex kenn ku nekk nii la ko war a xoolee, xisaabaat boppam, ñu xisaabaat suñu bopp. allahumma salli ala muhammadin wa sallim. allahumma inna nas'aluka imanan sadiqan wa qalban khashi'an wa lisanan zakiran wa badanan ala al-bala'i sabiran. allahumma aslih zata baynina wa allif bayna qulubina wahdina subula salam wa najjina min az-zulumati ila an-nur wa jannibna al-fawahisha ma zahara minha wa batan. allahumma ihfazna min bayni aydina wa min khalfina
wa min taxtina wa an aymanina wa an shama'ilina wala takilna ila anfusina tarfata aynin wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi sallam tasliman wa aqimi salah